waxtaan wi indi fii waxtaan la bu Serigne Sam defoon ci 1979 doon ñaari at gannaaw bi nga xam ne si Serigne Cheikh jóge na fi mu defoon ko ci Serigne Cheikh di waxtaanee jikko yu gaay yu baax yi di delloo si jikko yooyu yëpp ci Serigne Cheikh jikko yu mel ne muñ ngor tabe bari njariñ amul njàmbaar gëm gu mat yitte ju kawe akum mat ak mboolem bakkaar yu alaax yi nga xam ne ku gën sa morom rek ci ko gënee jikko yu yëpp la ci Serigne Cheikh mu ko ci doon waxtaane di ko delloo ci Serigne bi ba waxtaan bi jeexee itam andi nañ témoignage bi mu defoon moom Serigne Sam ci Serigne Cheikh ba tey te defoon ko 1985 ci Njaaréem te témoignage boobu wax na ci biir ne am na jëm ju ko mos waxtaan ci jikkoy Serigne Cheikh ba nga doon tuub jëm yooyu wax nañu ne Alaaji Jili Mbay te Alaaji Jili ku xam ak mbaaxam xam ak gënam leer ku ñu seere ci moom bu dee ko mu ñëwee ko wérante kooku jikko ju kawe la te mos naa toog Serigne Sam ànd baag daal dañuy waxtaan ba mu nañu ne jëmm yooyu day dem na ba mel rek Serigne ak wérante te Serigne Sam moom itam ni mu dañee ak wér ni mu ragale yàlla ni mu maandoo ni mu bëree xam-xam ni mu xamee siira gaa yu baax yi ku koy yëpp ngëneel ñaar la li arab yi tuddee fadl ixtisaasin muy ngëneel lu yàlla jagleel nit fadl kitaabin ak ngëneel loo xam ne borom daf koo fàggu ngëneel lu yàlla jagleel jëmm muy loo xam ne jiitu nag fàggu ne ko ci yàlla sàkk def ko mu dul yonent te ba mu koy def yonent liggéey la jënd yàlla dara ñun ci yàlla sàkk def ko saaba wala mu def ko malaayika wala leneen lu mu doon ci melo ngëneel yi te fekk ñu jiitu juddoom loolu lu ñu tudde fadl ixtisaas yi ngëneel loo xam ne dafay sob yàlla rek mu def ko ci jaamam loolu ngëneel dana nekk ci jëmm yi dana nekk ci jamono yi dana nekk ci béréb yi buñ seetee jamono yi daanu gis ne weeru koor suñu borom def na ci ngëneel loolu bisu ajjuma ak guddeem suñu borom def na ci loolu laylatul qadar ak guddi yonente sallallahu alayhi wa sallam suñu borom def na ci yooyu buñ seetee pàcc yi daanu xam ne rawdatul sharifa maanaam béréb ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tëdd moo ko ëpp na ci béréb yëpp gannaaw bi kaaba gee ñuy wër ak Makka ci bopp ba Medina ak suñu ñaari jàkke ak jàkkal baytul muqaddas ak yëpp béréb boo xam ne denc nañ fa wàlliyu wala yonent wala saaba ak bépp béréb bu ñu def jàkka wala jaamukaayu yàlla wala tuddukaayu yàlla de fadl ixtisaasin boobu ngëneel li nga xam ne sans borom lay soob mu def ko ci jaamam moo xam jaam bi jëmm la wala béréb la wala jamono la bu dee ngëneel lu taxawul ak moom ci nekkam lépp waxtu nga koy ñàkk day jooy ni te suuf soo xam ne jaamu ko te yàlla dafa nekkoon ba yàgg fa di tàggo moom mel ne suuf ak gabon ci biir déporté woon Sëñ Tuuba radiallahu anhu ba ñu koy jógee suuf sa di jooy fu baatam jot nga xam ne ñu am baat ñëpp dégg nañu ko ngir tuyaaba ji mag ji ko yàlla defaloon te mu di ko ñàkk ci teqalikoo bi ñuy teqalikoo jëmm di tedd jooja man benn ne kon ñu ngi bëgg a waxtaane borom wàll yu bari la ci wàlli ngëneel ma tàmbale ci tawfiq ma ne fadl ixtisaasin ci la bokk gannaaw loolu fadl ixtisaabin ñëw mooy ngëneel li nga xam ne jaam bi ci dogoom ci ñéeloom ci sawaram ci njàmbaaram ci muñam la ko sàkk ba am ko nit mën na boole ñaari ngëneel yëpp fadl ixtisaasin ak fadl ixtisaabin tawfiq moom waxoon tax na al imaamu Shafii radiallahu anhu mi nga xam ne ñeent ñu nang diine lislaam kenn la ca woon te ñu ci gënu la am solo kenn gënu ko cee am solo fekkoon na kuñ daan wax an naasikul badawi nga xam ne jëmm ji jàngul la kenn du ko teg nit ku farlu wala borom xam-xam imaamu Shafii daana ñëw ba ci kanamam ñu fukk ñu taalibe di fukk ci kanamu sëriñam ñu ne ko yow de sa xam-xam bu mag bi ñu yëpp doy loola di la laaj di sàkk ci yow ñaan
nga fekk waa joo xam ne bii mu mel ni nit ñi rek adduna rek ngay sukk ci kanamam mu ne fii suñu borom def koo defal tawfiq te la nga xam ne yàlla daf ma koo xamal maanaam li nga xam ne moom la ñuy sonn di ko sàkku yàlla daf koo see defal tawfiq rek yéene ko may ko ñu ko noonu la imam Ahmad ibn Hanbal daan def ci ku ñuy wax maaruful karxiyu boobu doomi Ahmad ibn Hanbal daf ko doon laaj moo ndax maaruf moomu nga fonke ni dafa xam xadis mu ne ci dee ñetti li ñuy dee xam-xam ak xadis lu dul bëgg àgg ci maaruful karxiyu àgg moom laqad u'tiya al-amru kulluhu suñu borom jox na ko lépp ndax jox na ko ragal yàlla defal na ko tawfiq loolu benn la ci tawfiq yi nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaane ma ne monsieur Ahmadou Mbacke borom wàll yu bari la ci wàllu baax bu ñu njëkk a ji moo di tawfiq boobu bu ko yàlla defalee jaam lii nu fàggoom ak fàggoom mën naa wute fàggu bindee fii ndax lu doomu aadama mën a fàggu ci fukki at mën na ko fàggu ci benn bés yàlla defal tawfiq mën na toog bañ a def dara sax wala muy nelaw yàlla di ko bindal loo ëpp yeneen jëmm joo xam ne mu ngi sonn guddeeg bëccëg loolu ngën a dal yàlla la sallallahu taala wa sallam ñi moo àndaloon kenn ku ci nekk yàlla daf la melool mel woo xam ne ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir yee nit ñi jiw na kenn ku ci nekk saw melo am na ku ñu wax ci xëy bi ñenn ñoo ko naan ci xeetu Róom la bokk dafa ñëw jaxasoog arab yi ba yàgg fi lan fi ñenn ñu ne kuñ jàppoon la waa Soudan la ñenn ñu ne déedéet dafa mel noonu waaye waa Xabas la ñu ne waaye man la sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne lam ya'mal abdu suhaybun law lam yaxsha Allah lam ya'sihi sooy di jaamu yàlla bu baax ngi nii moom de bu ragal woon yàlla it du ko muy mukk ndax topp gi mu ko topp bokk na ci jagle boobu al mushabahatu fi dami wal maana lil wirasati duñu seetee ne benn jëmm boo xam ne suñu borom def na ko ngëneelam lépp mu am ay doom bu fi jógee alalam ñëpp ci yemle góor ñëpp ci yemle jigéen ñëpp ñoo ci yemle jigéen ñi genn wàllu la góor am la ñu am waaye baatinam buñ koy doon te ci gën a niroog moom deret gën cee niroog moom misaaj moom rek ko mën a doon luñ ko yéene keneen sotti na ba noppi kon baax day nekk zaahiran wa baatinan baaxu bitti dafa am baaxu biir am baaxu bitti gën a feeñ liñ ci gën a gis ci farlu lay feeñe ci jëf baaxu biir yàllaa ko dencal boppam ci jaam ba ko soob dana wax ne ku ñuy wax Ibrahima ibnu Adham bu doonoon wàllu bu doy waar boo ko daan gis ñu limboy sagaram mas na dajeet benn soldat boo xam ne officier la jóge ci dëkk jëm ci dëkk soldat ba di ko laaj man de dama bëgg a xam dëkk bi fu ñu féete Ibrahima Adham nag toll na ci xaal dëkk xamu ci lu dul armel yi mooy fa nga xam ne ku fa dëkk doodoo ko fi mukk mu joxoñ ko armel yi mu def ne daf koy fontoo dal koy dóor ngàdd mu daanu ci suuf mu daanoo jógaat mu dellu ko laajaat dëkk ba mu dellooti fu ngàddati ndax joxañati ne ko rek dafay sëb mu def ne daf koy fontoo wala daf koy ñaanal dee mu daanu ci suuf ba muy ñetti yoon ba mu jógee ci yoonu ñetteel wa am ay jaam yàlla yu agsi ne ko yow dafa naa da ngaa xamul ci ngay dóor Ibrahima ibnu Adham mi nga xam ne ñu yëpp yërmande yàlla ci barkeem lañ ko yaakaar te ñun ñëpp ñu ngi dund ci barkeem ci kaw suuf nga di ko def nii mu tiit jox ko ñaari loxo ne ko dama bëgg nga baal ma te nga jéggalil ma yàlla mu ne ko waxtu woo ma dóoree ba ma daanu bala maa jóg ñaan naa suñu borom mu baal la ba mu xamal ma ne ma baal na la ma soog a jóg bi nga xam ne ñaari yoon yoo doon waxtaan wala yu mag ak wu ndaw wi moo tudd
Cheikh Ibrahima ibnu Adham moomu dal ne kooku de ku àgg ci yàlla la wala ñu mag wane ko déedéet ci àgg ci yàlla kay mooy Muaaz ibnu Jabal mu ne ko mu ne ko waaw kooku naka la beneen moom wala ñu ndaw yi nekk li ko xista bi ma wax léegi ci Cheikh Ibrahima ibnu Adham kenn ko seen ak li moo def ba tax ma ne la moo àgg ci yàlla dafa mësoon a xuloog benn soxna ci diggu tool soxna sa jëkk ba guddi mu daal di dem far rëdd wa nga xam ne moo teqale woon diggante ñaari tool yi bant yañ ci sampoon mu toxal ko def ko ci biir tool Muaaz ibnu Jabal ngir bu def sàcc toolam bi mu yeewoo gis ko ne ko yàlla na la yàlla rey lakk la soxna sa dal di daanu ci kàmb boo xam ne xatax lañ ca taal dal di lakk ba ñor dee mu ne ko yow nu ngay tëkkale ñaar ñi ki nga xam ne kenn mënu koo def lu ko naqari lu ko waaye def ni baal la kii li ñu ko def amul solo jërul dóor nit sax waxuma laa rey ko ñu dem di ko def lii mu ne ko waaw ki nga xam ne dafa doy yàlla ba mu fab jaam ñi yëkkati leen teg ci loxoom ne ku ci dëng sañ yaa ko war a yar ku ci jub yaa ko war a neexal ñu yowmal xiyam yow laa leen di laaj kooku gën a àgg ci yàlla loolu bu gënee loo xam ne jaam bi daf koo sàkk daf fekk li ñuy wax istiadaat am ci mooy fadla ci saa suñu loolu ma waxoon waaw doomu aadama dafa aajowoo bu ñëwee ci àdduna ak mag gi nag bu amee fadla ci saa suñu boobu itam fadla ci saa bin dafa war a ñëw moo tax mu war a mat bu ko deful am wet goo xam ne nit ñi duñ ko gisee mukk ak mat loolu li ko waral bu ñu gisee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu ñëwee te jàngal jaam ñi dafa leen a jàngal luy defar seen àdduna jàngal leen luy defar seen àllaaxira ndax bu seen àdduna manqué seenu àllaaxira du mën a mat lu gën a bari ci jaam ñi bu fekkee ne am na lu leen manqué rek seenu gën dana wàññiku bu ñu sàgganee dañ yeneen yilif leen du jëfandiku ci ñoom maanaam liberté bañ waroon a am ba féetali lépp seen lépp ñu féetale ko yàlla dootuñu ko mën a matal loolu moo tax sallallahu alayhi wa sallam laysa minnaa man taraka dunyaahu li aaxiratihi ki nga xam ne dafa bàyyi àddinaam lépp ngir jublu àllaaxiram kese bokkul ci ñun kon jublu gi gën a mat mooy ci matal wàllu àdduna matal wàllu àllaaxira loolu moo tax ci loolu laa bëgg sóoboo waxtaane Cheikh Ahmadou Mbacké moom dafa gis ne li sallallahu alayhi wa sallam wax ne xormatul mumini a'zamu min xormatil kaabati war may jullit bu gën fa yàlla moo ëpp war may kaaba bi maanaam jullit boo xam ne jullit la dëgg moom la yàlla gën a fonk ci kaaba bi kon ku xam dara doo woyofal jullit dañu yéene jullit ñëpp yiw da nga sonn ci jullit ñëpp am njëriñ da nga sonn ci lor yoo xam ne dafa war a dal benn jullit da nga sonn ci fexe mu moy ko ndax dañu alxalqu kulluhum iyaalun lillahi wa ahabuhum ilayhi anfaahum li iyaalihi mbindeef yëpp njabootu yàlla lañu mbindeef yëpp su ci gënal yàlla mooy ci ëpp njëriñ ci njabootu yàlla bi loolu bu ñu seetee kan moo ëppoon njëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké gën koo yéene jullit ñëpp am la gën ci ñoom duñu xam fu ñu koy gisee xam gi mu xamoon ne jullit ñëpp njabootu yàlla lañu te ci gën a bëgg ci ëpp njëriñ ci jullit bi moom la yàlla gën a bëgg la fexe ba képp mu tollool moom ci njabootam loolu bokk na ca amul dara lu koy teq lu koog maa ngi nekk ci yoon yi fee nga nekk ci naa yemale sama diggante moom fii doomu aadama ji mu doon day seet na ci jaamuk yàlla la yàllaa ko moom tan lépp
loo mën a jaamoo yàlla mën nga ko def ci sa diggante mbindeef yi ndax yàlla ci boppam dafa am ci ay yonentam ku mu ne woon yow kat bàyyi woon nga àdduna jëm ci man ndax da nga xamoon ne maa am sa njëriñ ñu ñëw nga àdduna it ndax xam nga ne sa lor la daa nga jaamu yàlla it ndax da nga bëggoon tuyaaba ana kan nga ni ko bëgg ngir man boo ma ko waxee rek ma xam ne mas nga maa defal dara ndax nga bëgg na dëgg mooy nga seet ne bëgg naa bii wala bii sama jaam la ngay sonn ci moom di ko jëriñ ngir man loolu mooy li nga ma defal waaye li ci def lépp sa bopp nga ko defal bu doom aadama ji matalee wàllu addunaam ci ay war-waram yépp njëriñam ci diggante mbindeef yi fu mu war a dimbali la fu mu xam lu lay lor mu labiré la ca lépp luñ la mën a jëriñ mu jëriñ la ko ba noppi digganteem ak boromam mu sàmm ko day dal di yéeg te doon ci cam la ca yelloog moom maqaamam suñu borom wax sallallahu alayhi wa sallam wa innaka la ala xuluqin azim suñu borom seet na yonent ba mu yàgg mu ne ko am nga jikko ju màgg bi moo doon sallallahu alayhi wa sallam dafa dajoon fépp ndax moo doonoon général bi jiite xare bi moo doonoon mufti bi nga xam ne ko def moo lay gàgganti moo doonoon xaadi bi àtte moo doonoon waayis bi nga xam ne mooy waare moo doonoon ilimaan bi jiite jàkka ji mooy itam borom kër bi nga xam ne lépp lu ko war diggante mu këram dana ko doxal ba mu mat fu mu war a teew dana fa teew fu mu war a yónnee dana ko yónnee lu mu war a joxe dana ko joxe lu mu war a sàmm ba du réerit dana ko sàmm mat googu mu matoon ci wet bu nekk moo tax ñu ne ko wa innaka la ala xuluqin azim ba tey jaam yi ku ko ci gën a niru mooy ki nga xam ne wetam jëpp fexe na koo matale te yërëm bindeef yëpp yërmaane ju mat soo def taxaw nga taxawaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bindeef yëpp mel ne sa njaboot lañu kenn ku ci nekk ngir yéene ko la nga yéene sa bopp noonu la ci Ahmadou Mbacke meloon lu waral loolu doomu aadama dañ bindeef mi nga xam ne moo gënal yàlla ci li ñu bind lépp yàlla dafa fab li gën a màgg li ko gën a jege li ko gën a niru bu ko dara doon niru li gën a jege maanaam xadraam ñu def ko ci doomu aadama teetit la ko gën a sori mu boole ko ci safe ko nag na fab li gën a tedd xeexe ko li gën a ñaaw bu ko xeexee ba not ko day dal di am maqaamum nekk bu yàlla yooyu moom moo ci sot moom doomu aadama mooy laqad xalaqna l-insaana fi ahsani taqwiim summa radadnaahu asfala saafiliina borom nee na bind na doomu aadama ci gën jaar ci bind gannaaw bi mu delloo ko bi mu gën a suufe ci ñu suufe yi di gaa ñi nga xam ne gën nañu sa jëf-jëf yi rafet ñooñu ñooy ñan doomu aadama dañ cee boole ruux ak yaram bi daf ko bokk bàyyi nit ñi xam ne bànneex la bëgg di mer ruux bi di loo xam ne dafa soreek màdd di loo xam ne mooy leeru yàlla ci lañ bind malaayika yi di lu war a xam yàlla lu war a loo mahfuus war a xam xëy war a jege boromam su fekkente ne jaar na ci rëdd bi nga xam ne moom la ko alxuraan rëddal day daal di mel ne malaaka te ëpp malaaka daraja loolu moo tax sallallahu alayhi wa sallam yàlla ne ko xuzil afwa waamur bil urfi wa aarid anil jaahiliina loolu kat moo gën seetee melo nga xam ne Sëriñ Cheikh Mbacke meloon ne ko xuzil afwa na nga jàpp njëggal féetale njëggal dong muy sa wàllu xol te diggante jaam ñi moo xam tooñ nañu la wala tooñ ñu la waamur bil urfi na nga leen digal lu baax tey fexe ñoom ñëpp fuñ toll ñu am lu baax waarit ci anil jaahiliina ñi nga xam ne nag yàq rek la ñu féetewoo ak wax lu ñaaw jëf ko ni nga leen wan gannaaw bu mel ni amuñu doo leen ne sax am nañu dañu ne yonent bi moom moo ne bokk na ci bàkkaar yi doomu aadama am na ci bàkkaar yoo xam ne lu dul itteewoo lu jëriñ nit mënu koo faral
yonent yàlla ay saa dafa mas a fekk jaam boo xam ne day jaam borom mu ne ko yow looy liggéey mu ne ko xanaa jaamu yàlla rek mu ne ko waaw ana ku la fekk ku lay segal sa mbiri adduna maanaam ku lay jox li nga lekk li ngay naan ak li ngay sol fi ngay tëdd mu ne ko sama mag mu ne kon de sa magal dàq jaamu yàlla mu ne gën ak jaamu yàlla ëppale la ko loolu moo tax buñ demee yomal xiyaam jaamu yàlla yi doomu aadama yi doon jaamu yëpp seeni fay dafay wuute jaamu yàlla boo xam ne yëkkati joxe ak dimbalee la dafa mel ni yàpp yu duuf ak fayam jaamu yàlla boo xam ne sikkar la ak fàttaliku yàlla ak julleeg woor dafa mel ni suukar la ak ñam wu tax suukar xam ngeen ne ñaar yooyu yëpp nit ci dëkkee dana ko sàppi waaye bu fekkee ne nit ki dafa matam adduna mat alaaxiram ñaari anam yëpp la ci daf ci am lu doy nit nga xam ne dafa matal ñaari anam yooyu mel ne sëriñ bi nga xam ne moom lay wax waxtu woo xamee ne aji xeru waaxu na jëm ci moom di saanu xaalam day wax day yi nga xam ne moom la shaa'ir yi nga xam ne moom lañ tuddee al-Buxti waxoon fa aqbala yamshi fi l-bisaati fama dara ila al-bahri yamshi am ila al-badri yartaqi dañu waaxoo jublu ci moom fekk mu toog bi ñu ko jógee mu settantal jëmm ji toog ngeneenam yëpp di jëkkante xelam xamul ndax moom day waaxu jëm ci géej wala dafa bëgg a yëg ci weer wi waxtu woo xam ne agsi na ci moom lisaanu xaalam daf naan huwa albaxru min ayi nawaaxi ataytahu fa lujjatuhu almaaruf waljuudu saaxilu taawada basta alkaffi xatta law annahu tanaaha li qabdin lam tutixu anaamilu walaw lam yakun fi kaffihi gayru ruuxihi la jaada biha falyattaqi llaha saa'ilu moom daal géej la boo xam ne wàllu boo ko jógee rek wet boo ko mën a jógee lëggëm mooy njëkk ak njëriñ lu bari ak tàkkam moo di tab moom de tàmm na joxe ba nga xam ne waxtu yu jéemoon a banque loxoom sax ngir bañ a koy joxe baaraam yi duñuy nangoo banque boo xam ne amul woon dara lu mu joxe lu dul ruuxam ji koo ko ñaan dana la ko jox ndax tabe kon tey ci koy laaj moo war a ragal yàlla rek bu ñu seetee sëñ boobu daan njëriñam mu wër ba nga xam ne foo làmb daj ko fa foofal gis ko fa bu dee ci wàllu lislaam yare na jàngale na am na téere yoo xam ne yu dul jeex la ñu bari ngir dimbale ko ñi nga xam ne ci wet boobu lañ jëm sos na ay l'école arabe yu bari yoo xam ne daf ci xeex réer xam ni doomu adama waxtu wu réeree lépp lu ko song daaneel ko te day mooy boromum ndax du xam du jaar ci yoon wa waxtu woo xamee ne ñeewu na xam na dal lay de aaw ci jal ci yoonu boromam lay jaar te itam lu ko song mu daaneel la ndax xam yàlla la ak gëm yàlla la buñ seete itam ñi mu joteel képp koo fa xam ne fii ci réew mi jóg nga ngir defar am nga ak moom ay jotaay yoo xam ne du ko fàtte nit te loxoom fekk na la fa nga nekk dimbali leen te la nga xam ne su nga jëm boo ko seetee nga xam ne dara itteelu ko woon lu dul lu yëkkati nit ñi lu leen dimbali loo xam ne lii wan na leen yàlla loo xam ne lii jox na leen ngor tàggale na leen ku ñàkk tàggale na leen ku njaam te loolu rek la daan yëngatu daana yëngatu ba dama ne foo làmb dañ ko fa daj ci anamut yëngatoom te loolu yëpp ci kaw ñu jël mbindee fi rek ba mu demu ni naa da ko waxoon Nu'man fa innaka shamsun wal muluku kawaakibun iza talaat lam yabdunhunna kawkabu yow daal jant nga rek ñu doon ak jant kawe ba mu kawe waaye jant la muy kawe leeram bi fu nekk ma nga fa li suuf suufe muur ne ko naka noonu moom it li muy kawe njëriñam lay jóge ci moom di dem ci doomu aadama yi fu ne àgg na fa la ñu suufe mu ne ko yow kon jant nga
buur yi ci def yëpp ay biddéew lañu waxtu wu jant fekkee nag benn biddéew dootu feeñ ci arab bi tudde al batalul miroir jëfaaku lu yiw la te yenukaayu lu diis la yen yi diis yëpp daf ko yenu woon te du feeñ ci moom te du wonk mukk du jàmbat mukk te mun la xam lu ko neex ak lu ko naqare ni mu mel itam moom la biiram noonu la bitteen mel képp koo gis itam da nga ko wet boo waxtaanee moom dañ ko gën a naw amaani tax moom moo ëpp njëriñ Badr ibn Ammar bi nga xam ne moom la mutu na bii doon way daan ko law kaana ilmuka bil ilahi muqassaman innaasi ma ba'atha al ilahu rasula li indi woon loolu moo di Badr ibn Ammar bii mutu na bii doon way bokkoon na ci xarekati lislaam yi benn bis jóg na jëm ci béréb bu muy xaree fekk fasam yi mu waroon dem na ba garab gu ndaw nekk ci kanamam ndeke gaynde boo xam ne dafa rey nag ba yëg ci koom di ko lekk moom garab gi làq ko diggante mu moom fekk jeesi ma ngi ci mbaram yor lu dul yar bi ñu defee benn picc ci gaynde gi dal di tëb rek dal ci kaw fas yi fekk na gaynde gi agsi na ci kawam ba noppi mënatu la boo ci jeesi ji mu fay yar bi caw fu gaynde gi ñetti yoon ba mu wàcc bi gaynde gi cëppeeloo moom it mu dal di cëppeelu boo ci jeesi ji gaynde gi dal di riir wuti ko moom it mu riir wuti gaynde gi bi nga xamee ne dal na ñëpp dégg nañ yëngu bi waaye jeesi ji gaynde gi laalul yaramam jeesi ji dong la dajeel waaye kat bi nee na ko bi nga dajee gaynde gi dafa mel ne dañoo tëñ ci ñaari tànk yi ak ñaari loxo yi yeew ko bi mu koy tagg dafa commencé misaal gaynde gi ba noppi wax ni mu regloo wax ay melam yëpp soog a tudd Badr ibn Ammar bokk na ci tagg Badr ibn Ammar nee na ko fekkoon ne xam bi nga xam yàlla dañ koo séddale woon bindeef yëpp kon yàlla du aaju nga yónni benn yonent ndax nit ñëpp daañu xam yàlla loolu sax xaabaa ba lépp na waaye dafa koy wan ne ko danga boole njàmbaaru biir ak njàmbaaru bitti dafa doon ci Ahmadu Ndak yi bind yu mu bind dafa seede ci kaw jamono ndax bépp xew-xew gis na fa am boo xam ne l'islam nga dina ko bind yu mu bind ngir di ko weddi boo xam ne dafay ànd ak fit ak fayda daf see def ba tey ba bépp xew-xew bu su am solo rek da nga xam ne l'islam gërëmu ko lam ca wax ngi ci ak la ñu jëriñ ba nga xam ne lu yàgg waxtu wuñ waxtaanee lenn ci yooyu rek daañ gis ne moom tontam na ci di kenn tontu nit moom daañu fekk tontam ndax jëmmi borom xaraf la woon jëmmi xam ne ci yëpp la woon itam maanaam lépp lu doomu aadama di jëfandikoo di ko jëriñoo yàlla daf ko ci yeewoon yee boo xam ne xam ne ñi koy jëfandikoo nañ ko war a jëriñoo ak lam leen war a digal ak lam leen war a tegtal ñu meloon nag bi nga xamee nit ñi du ñu doon benn xaaj mukk ñii dañuy jëm ci ñuy jëm ci ñu jaar ci yoon wu jub bi ak ñu jaar ci yoon wu dëng yi ñu ñu ñetti xaaj yi ñuy doon ñi nga xam ne yàlla daf leen a baaxal ba faw aaju ñu ku leen di teg fenn ñooñu ñu ñëw lañu ay benn la ñu doon ci jamono ñi nga xam ne kenn mënu leen a jubal ñoo tax yàlla daf leen a baaxal ba faw aaju ñu ku leen di teg fenn ñooñu ñu ñëw lañu ay benn la ñu doon ci jamono ñi nga xam ne kenn mënu leen a jubal ñoo tax arab yi seede ne ñu ne tahzib tahzib jubul yastadiya bokk na ci dugal jéem a yar till ba mu yaru loolu kenn mënu ko ñenn nit ñi ñu doon till kenn mënu ci ñoom dara waaye li gën a bari ci nit ñi mooy buñ leen digalee ñu jub buñ leen bàyyee ñu tënk ñooñu ñoo taxoon ñu def li shaa'ir bu wax ni faqasa liyazdajiru wa man yaku xaaziman falyaqtu ahyaan ala man yarhamu faqasa soxar na maanaam am na décision maanaam sévère na yazdajiru ngir nañu jàjji dellu gannaaw ñoom ñu dëng wa man yaku képp koo xam ne nga xaaziman di aji takku falyaqtu na ngay soxar na ngay sévère léeg-léeg na ngay dëgg ala man yarhamu ñi nga xam ne yaa ngi leen di yërëm
ci ay bañam lisaanu xaaram daf doon na law lam takun fi lqulubi mahabatun lam yat'ani al a'daa'u fi yow yaqdaxu فالليث لما هيب خط له الزبا وعاوت لهيبته الكلاب النبح يرمونني شجر العيون لانني غلست في طلب العلاء والصبح اسمان اي بنم يسك وانتنا خولي بني رجل بدنا رجل نكتي kon noonu bi dina jam dina sànni ay kàddu maa ngi mel ne gaynde ragal bi ñu ko ragal moom gaynde tax na ñu di ko gasal ay kan ñu xóot ngir ñu tàbbi ca xaj yi dañu seen di ko béy ñu di ma xoole catal bët nit mu waral loolu sàkk ji tedd nga dama ciy jot ca njël ñoom ñu bàyyi ba biir kat ñu soog a jot ma xam ne bi mu mat ci ñaari anam yooyu yëpp bu la denc bi ñu saay Sëñ Tuuba radiyallahu anhu di teg yonent bi ne tilka yadayhi laha sa'yun tulaazimuhu bazlun wa ba'sun liman laanu wa man jaaru ñaari loxoom yëpp bu ci nekk am na liggéey boo xam ne moom la liggéey ko du ko bàyyi benn loxo ndeyjoor bi mooy jëg ni day yilli rek ay may waaye li man laanu ñenoo jaar ci ñoom jik ñoo tax loxo booba jóg wa ba'sun ak ngaañ am fit ak kàttan di xëpp ñu dëng mooy waman jaaru muy ba'sun aw fitam dafa réyoon lool ragal woon dara lu dul yàlla loolu ngëneel la loo xam ne suñu borom ne koy bind ci jaam bi ba mu ko sàkkee daanu gis ne gaa ñu gën ci gaa ñu baax ni amoon nañu melo woowu du ñu ragal dara lu dul yàlla Cheikh Abdoulaye Saarani nee na ba mu juddoo la ko yàlla defal loolu amul dara lu mu ragal sa fekk béréb boo xam ne béréb bu jaani ñoo ngër dong la xam ne kenn ñu fa dëgg mu dem fanaan fa ngir wóolu bi ñu wóolu yàlla ak ñàkk ragal bi mu ñàkk ragal dara loolu tax na Abdullah ibnu Abbas mas na jóge Misra ànd ak njëbb ñu ko jiitu woon di dem di ñu di ceex kat ñu sippi xaat te di tër lu mu ne leen yéen gën a gaaw a noppalu ñu ne ko du loolu gay ngeen nekk ci kanam di ñaar te ñu néew noo dem mu wax ba àgg te gaynde ga jàpp ci nopp bi xëcc ko day di topp ci moom ba mu sori ñu tëddee ko dal ne ah yonent bi wax na dëgg de nee na doomu aadama bu ragal dara lu dul yàlla du xiir dara ci moom bu fekkente ne sëñ si Ahmadu Mbakke ci ay taxawaay ay tolluwaay yu demee noonu yoo xam ne ngaañ bi rëy war a mën a jéem nit jub na ko te raful yënguwul maqaama yooyu rek la ñuy fàttali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu borom dafa sopp jàmbaar ba ci rey jaan sax loolu ndax adduna dafay lu ñu war a jànkonteel su sooboon yàlla lépp pare doomu aadama yi ñëw ci du ñu am dara luñ def waaye yàlla bu ñu bindee adduna dafa gis leen ko jaam ñi ci xeeti maanaay kuréel yi ñu tudd yëpp ñu ci rahmaanu mooy yoon bi mu yërëme jaam ñi ci adduna rahim mooy yoon bi mu yërëme jaam ñi ci àllaaxira rahmaan nag yërmande la joo xam ne dafa ànd ak sabab njëriñ lépp la bëgg ci adduna dafa war nga sabab ni ko gannaaw loolu itam jëpp jikko ju rafet yi joo jikko woon islam daf la sant nga xeex ba dindi ko ci sa bopp ngir nga àgg te àgguwaay ba yàlla bi mu indee ci adduna dafa ne doomu aadama dafa war a jàngi ba mokkal di mokkalee ñibbi ci kër gi nga xam ne mooy kër gi ñu mokkal nii boo demee nag adduna fa nga xam ne fa la war a jànge maanaam fa la war a liggéey te liggéeyu fa dara di dellu see kët di dikk ci kër gi nga xam ne ci la sama soppe yi féete day dellu ci kër gi nga xam ne ci la sama kër bañ yëpp loolu moo tax doomu aadama aajowoo ak njàmbaar ci adduna aajowoo muñ aajowoo sonn te du tax loolu li nga tax mu fekk ni ko yërmande yàlla maanaam yërmande yàlla li muy bari bari ak li mu ko am du teel yooyu war ci moom
li nga xam ne moom la mën a gànnaayoo ba matal loolu moo di wóolu rek wóolu yàlla Sëñ Tuubaa nee na haytuma taxaf ilaahaka al ahad yaxafka min xawfikahu kullu ahad lépp waxtu woo xam ne ragal nga dëgg yàlla mi la sàkk nga xam ne kenn dong la lépp lu dul yàlla dana la dal di ragal yooyu itam loolu moo tax mun dal di war ñu itam bokk na ci meloo yi nga xam ne ñu muy waxtaane melowoon na ko ba ñëpp xam ko ci moom mun nag lu suñu borom sant la am na ñetti daraja ndax day jalgatee jëm ci ñetti arab ak sabru mooy teg ci muñ ci arab ak sabru an ak sabru ala ak sabru fii ñett yëpp jàmbaare leen di matal ak sabru an mooy loo gis bëgg ko mu neex nga muñ ko ngir sàkk yërmande yàlla wala nga muñ ko ngir xam ne neexul yàlla ak sabru ala mooy dangaa nekk ci metit wala nga nekk ci ñàkk wala nga nekk ci fitna nga muñ ko ba mu jeex te doo wonk doo jooy doo naqarlu doo tawat ak sabru fii mooy nga nekk ci xéewal nekk ci am nekk ci man nekk ci yër te loolu lépp du la sàbbi ba nga fàtte yàlla wala nga bàkku wala nga dam wala nga deew ñetti xeeti nit muñ buñ dee seet ñi nga xam ne ñooy jiw ba am na yonent bi ñu daan wax Ayuba alayhi salaam su ngoom daf ko defoon muy ko am borom def ko muy ko nit di ko wér di ko jëmmam nag Iblis añaane ko ba mu déggee malaaka yi di ko sant ak di ko taggal di ko waxtaan di ko asamaan mu dem ne suñu borom man de yéemu ma Ayuba yi malaaka yaa ngi koy tagg di ko waxal teraanga ji ne ak maqaama mu nekk ak baax gi ne waaye man yooyu yëpp nanguma ci dara ndax li nga ko jox tey yëpp jaam boo ko jox nga xam ne aaju woo dara doo sonn doo am lu la naqari tey loolu yomb na baaxe suñu borom dal di koy may kàttan dal di topp ci ngelaw dal di ëpp yaramu Ayuba yooyu ba mu néew bët nekk mbir gi xel ba xet gi tax ñu yenu ko dem sànni ji ko ca àll ba Ayuba di muñ na mu doon muñe ba mu nekk ca xéewal bi te fekk na loolu li ko jiitu suñu borom daf koo may kàttan ñu dem topp ci ngelaw daaneel kër ya rey diis ya def lépp teewul Ayuba di sant nam sant woon ba mu dellusee suñu borom ne ko ni nga gisee sama jaam ba mu ne ko waaw waaye ba tey des na wér na noonu la ko toppee ba tàqali ko wér tàqali ko am tàqali ko jàmm teew mu fekk Ayuba mel na meloon suñu borom tagg na ko ci alxuraan inna wajadnaahu saabiran ni'mal abdu innahu awwaabun moom Ayuba moomu day fekk nañ ko muy jaam bu bëri ndaw jaam bu baax naka noonu Zakariya moom itam yonent la boo xam ne bi mu dee waare yéefar yi di ko teg musiba mu nekk mu muñ ba benn bis ñu topp ko muy daw bi mu dee dem ba sonn Iblis dal di topp li ko jëm mu dogale ko ñu ko yow mi nga xam ne yonent nga yaa ngi ci maqamam yonent loo ne defal mu def te nga ne garab gi xaral mu xar nga dugg ci biir ne ko nel tepp mu tepp rek moo gën sa seen yi di la topp te xamuloo daañu la jàppoon déet mu daña waaw wax nga dëgg garab gi xaral garab gi dal di xar ba muy dugg ca garab ga Iblis dal di jàpp ca laf njub ma Zakariya dal na garab gi ubul garab ga dal di ne tepp laf njub ma Iblis wacc mu ne laaj ci bitti mu daal di woo gaañu ne leen ci ngeen di seet ko ngir nii gis nga laf njub maa ngi ne fii la dugg ñu daal di benn ci kër ga fabu ci tàmbale ko ci bopp garab ga di ko siyee bés ci bopp ba ñu siyee day jot xol ba ñu bëgg a wonk suñu borom yi day Jibril ne ko neexu kat bu wonkee rek ma far turam ci diwaanu yonent yi ñun Zakariya moom bokk na ci jiw ci bi ne ko ñoonu Yaxya bi Zakariya doomam la moom itam mu ñëw na dañu dagg bopp ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam suñu borom def na ko woon fasbir kama sabara ulul azmi mina rusuli wala tasta'jil lahum mu nga ñu gaañu dogu ñu dëgg ñu ne
sallallahu alayhi wa sallam moo gën a dëggu gaa ñu dëggu ñooñu def koo waxoon rek di tës yëpp gaa ñu dëggu ñooñu ñana mooy yonent yi ci gën a màgg te mooy ñi ci gën a ëpp muñ ëpp ci dogu gën cee takku ndax ñoom ñëpp am nañu njëriñ ñoom ñëpp waaye ñoo ko ci gënoon a def moo di Ibrahima moom nga xam ne dañ ko taaralee kàmb safara ga di ko ca sànni di mu xalambaaye di bëgg a dal ca kàmb ga Jibril dogale na ko fa ne ko tee nga may ma ndigal ma seral safara wi wala mu wax sama borom mu seral safara wi mu ne ko ndax sama borom xam ne nii mu ne ko waaw mu ne ko loolu doy na soxla aajo woowu ma la yàlla rek laa aajowoo jëmm jooju àgg foofu ci muñ ak doyloo yàlla moo tax suñu borom boole ko ci ulul azmi naka noonu Muusaa bi nga xamee ne Firawna topp na ko mu ànd ak nit ñu néew Firawna ànd ak nit ñu xajul fenn topp ci moom mu génn Misra jëm Palestine ba mu sóobu ci géej gi nga xam ne gannaawam bu xoolee di gis lu dul noonu ñu koy topp gën leen a bare suñu leen jàppee yooyu ngeen di dal di wan ne kanamam bu xoolee di gis lu dul géej gi te bu ci sóoboo lakk ñu àndoon moom ne ko inna la mudrakuna qala ashab Musa inna falamma tara al-jam'an qala ashab Musa inna la mudrakuna Musa lu mu tontu kalla inna ma'i rabbi sayahdini déet yàlla laa àndal te dina ma musal ñooñu googu mu am wax wala xamee ne toll na foofu borom jëm ñëpp yox-yoxi nañu borom wóolu ñëpp seen wóolu wëlbatiku na borom ñu ñëpp seen minukaay jeex na moom fa la muñam tàmbalee ca booba ca waxtu woowa ca taxawaay booba lañ ko yëgale ci ulul azmi naka noonu mu waxin moom buñ doon wax ay ci leen moom it bu jeex Isa alayhi salaatu wasalaam noonu ñooñu ñooy ulul azmi nga xam ne ñooñu suñu borom tëgg ci alxuraan di wax yonent bi ne ko muñal ni mu muñee woon kon bu fekkee noonu waxtaan ci Ahmadou Mbacké di wax ay meloom ba ci ci muñ xam nañ ne kon lenn meloo nga ci meloo mu bokk ci meloo yi tax ñu gën borom foofu wax ne wa ja'alnaahum a'immatan yahduuna bi amrinaa lammaa sabaru gaa yi ñu dañ leen def ñu di ay kilifa yoo xam ne ñooy jubal nit ñi kañ lañ leen ko def dañu muñee ba seen muñ àgg ci dayoo muñ kon muñ rek mooy tax nit nekk tamit ba mën a jiite nit ñi jaaral leen ci yoonu jub ba àggale leen fa ñu jëm noonu ci Ahmadou Mbacké meloon kon ñun bu yàlla ci boppam ne inna allaha ma'a saabiriin yàlla nee na moom ci boppam ànd naag ñooy nit ñi kon ku yàlla def nga melowoo muñ bokk nga ko ñu gañe yàlla sax dafa wax ne innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bi ghayri hisaabin yawmal qiyaam muñ kat yi buñ leen dee fay kenn du leen peese kenn du leen waññal kenn du leen nattal dañ leen koy sotti rek ñuy dem ba faaw kenn xamul fu mu yële loo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom ne ko fasbir alaa maa asaabaka inna zaalika min azmi l-umuur ni nga muñ lépp lu la dal loolu moo di takku Sëñ Tuubaa ci boppam loolu aw meloom woon ba tax na kenn ci ñu doon martial tax na Ummu Mbàkke bi ci jógee ne ko wa sabruka faaqa sabra n-naasi hattaa te muñ kawe na muñ doomu aadama yëpp ba loolu la yëkkati la ba àggale la ca maqaam ba gën a koy ci maqaam yi ndax àjjana dañ koo feet ak i naqar ku ñu naqar doo ca àgg safara dañ ko feet ak i bànneex ay bànneex rek a ca àgg bokk na ci melo yi sëñ ci Ahmadou Mbacké mel ni noppi tam ci melo yi gën a rafet yi la bokkoon moom daawul wax lu dul ci loo xam ne li am na njëriñal adduna wala njëriñal àllaaxira dafa xamoon ñu ci jaxasaa yi doon ay sunu xam nga ne wax ju bari ci la jëw fekk baax ci la fen fekk baax ci la wax ni sa yónnee fekk baax ci la itam wax loo dul def fekk baax ba gàtt ci làmmiñ yépp nga xam ne kenn ñu leen a wàññi kenn ñu leen a lim lépp ci la bokk sallallahu alayhi wa sallam leen iza ra'aytumul mu'mina samuutan waquuran fadnuu minhu fa innahu yulaqanu al-hikmata bi ngeen gisee aji jëm joo xam ne dafay noppi di suñu wet waxam bariwul na ngeen koy sàkkoo jóge ndax dafa kat yàlla daf koy saax xam-xamu xikam waa ji mel noonu xikam nag boo xamul lu mu doon yàlla nee na ci alxuraan wa man yuutal xikmata faqad uutiya xayran kasiiran képp koo xam ne jox nañ la xikam jox nañ la yiw yu bëree bëri yiw wa yàlla dinaw ba ne yiw yu bëree ngoog lu am solo la kooku ne képp ko yàlla ne melawitu ko melawoo ni ngeen koy sàkkoo jóge
ndax yàlla daf koy sax ci tam boobu foofu ko am solo la ndax Isaa nee na jaamu yàlla fukki xaaj la juróom-ñeent ñëpp mu ngi ci noppi alquran nee na maa yalfizu min qawlin illaa ladayhi raqibun atid ndax doomu aadama du ñett benn baat bu dul ñaari malaayika yi nga xam ne ñoo nekk ci ñaari mbaggam ñu nga teew di bind li wax te bokk na ci gas ci lan yi nga xam ne noppi moo ciy musal nit jëw ci boppam Sëñ Tuubaa wax na radiyallaahu anhu ci الجوهر النفيس وقال إني خير الأنبياء تكرم لنخبة النساء لما لمرأة أتتها قالت هذه طويل ذيلها فقاءت فسقطت مرقة لحم فحلت صلى عليه الله ما هذا الشرف لأنها لو صدعت لا بد من دخولها النار إلى الموت يعني ولا يفيدها بل جميل نسبتها ثم إلى الرسول من النبي صلى الله عليه وسلم من wëccul maanaam xaaxtandikul takraar ko ñetti yoon su mu ko doon wax mu ne ci gën ci jigéen ñi lu tax mu waxoon ko booba dafa am jigéen bi ñëwoon rek ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fekk mu toog ci bi mu rombee bi dem mu ne kii dañ moo gudd ndëbb nag li ci mu jigi ko rek sallallahu alayhi wa sallam ne ko wëccul ba mu wëccoo ñu ne num mu deret wadd sallallahu alayhi wa sallam ne bii ci yàlla ne limbu deret boobu bu fekkoon wanaasu won na ko te mu ngi sababoo ci jiw boobu baatu jiw boobu mujjee ko loolu muy wax yowmal xiyaam faw mu dugg safara te askane bi ñu koy askane ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tee dugg foofale naka noonu la sayyidatuna Aysatu alayhi salaam dañu gis wujjëm wu ñu wax sayyidatuna Safiya ñu ne xasbuka min Safiya xaasala maanaam di wane ne sayyidatuna Safiya ku gàtt la woon ba ñu ko tuddee ba mu ne bii ku gàtt la mu ne ko wallaahi laqad kunti silmatan la uqiyat alal bihaari la malaxat wax nga baat boo xam ne buñ ko sànniwoon ci géej gi dana ko safal xorom dana ko yaxal xorom ndax baat yi jëw li ñu réy rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama dana wax benn baat boo xam ne bis bi lu dul reeloo ñu muy waxal rek yoma xiyaam dana ci xalamaay ci kuri safara bi gën a sori ci dënneen jëf kon yàlla ko ni dëgg te ku yéene musal te tànn ko dong lay musal ci ñaaw te ci yooyu la te kooku mooy sama jox mun loolu yëpp li ko gën a màgg bokk na ci ay jikkoom mu di xusnul xuluq la ko arab di wax mooy rafetul jikko yow Usaamatu bnu Zayd dafa doon laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yi ñu jox doomu aadama ñëpp yi yàlla may doomu aadama li ci gën sallallahu alayhi wa sallam ne ko jikko ju rafet ndax yonent bi ci bopp nee na dañ maa yónni ngir ma mottali jikko yu rafet yi maanaam jàngal doomu aadama yi defoon ci jikko yu rafet yi yeneen yonent yi daan jàngale kon jikko ju rafet am na solo nee na asqalu maa yuudau fi lmiizaani xuluqun xasanun kooku rawaahu Abu Daawud wa Tirmisi nee na bu yoma xiyaamee dañuy peese ji ci jaam ñi jëf ju baax ji gën a diine ci balance mooy jikko ju rafet nee na suñu borom du rafetal nit jikkoy jaam ak bindam ba noppi di ko leel safara maanaam di ko jox safara di ko lekk nee na loolu du am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li wër aras nee na dañ fa samp ay minbar yoo xam ne leer la ay gaay yi ko nekk seeni yëre yëpp yëre leer la seeni xar kanam yi leer la nee na ñooñu de duñu ay yonent duñu suhadaa waaye yonent yi sax dañ leen di ñëwee yonent yi ak suhadaa yi dañ leen di ñëwee duñ ko ne yow yonent yàlla bi ñooñu ñooy ñan te nga noo wax seeni melo ndax ñu xam leen ñu jéem leen a roy ñu ne ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañuy soppante ngir yàlla mooy ñi nga xam ne dañuy dimbalante ngir yàlla ñooy ñi nga xam ne dañuy yéene jëmm yépp lu baax ngir yàlla ñu ne bu yow ma xiyaamee suñu borom def naan ay na mutahabbuuna li jalaali wa zillahum bi zilli yawma laa zilla illa zilli ana gaa ñi nga xam ne ñoo soppante woon ngir man ñu daan jëriñante ngir man ñu daan jëriñ jaam ñi maskeral leen ci sama kër gi nga xam ne benn kër amul lu dul sama kër gi rek tey ñu yomal xiyaam te Ahmadu Bamba radiyallahu anhu wax ne
وقيل إن حضر يوم الباري وضرب الصراط فوق النار وكابد الورى الجوع والغمة نادى مناد أين أهل الخدمة للمسلمين فأجابوا أجمعين ويؤمرون بالجنان المسرعين وأن يقال لهم حمد الجنة dama nee na bu keroogee ba keroog penc mi yàlla ba ñu fab siraat gàcc ko ci jigéenu jaanama nee na ba doomu aadama yi jànkoon seet naqar ak njàqare nee na day ndoom dana yebal yéene kat di yéene di woote naan ana ñu daan jëriñ jullit ñi badal waral jawaab al xumma نادى مناد أين أهل الخدمة للمسلمين فأجابوا أجمعين ويؤمرون بالجنان مسرعين بأن يقال لهم امضوا الجنة بغير خدمة وغير محنة من بكرة أجي الدنيا أن سن توبا مثال لنا كفنا الله يوم يسر ميت توبا دون مثال بنان يوم يسر من المولود والده يوم ترامى به النيران بالسرر وحنا بني يوم يسر خليل من مخلده وحنا بني وذلك اليوم لا يغني البنين ولا مال سوى المخلصين لله المقتدر بو خمنا خرط دنا دو خرطم بو خمنا waajur dana daw doomam boo xamee ne doom dana daw waajuram wax ne bis boobu yama walaalika yom laa yox ni banina wala maalin bis booba alal di jëriñ dara ay doom di jëriñ dara lan mooy jëriñ sellal sa jaamu yàlla ngir jëm yàlla rek yàlla mi nga xam ne mooy borom kàttan nee na bis boobu bu teewee dañu fab siraat gàcc ko ci jigéenu jaanama ñu ne ba mbindee ci jànkoonteeg naqar ak njàqare ak tiis ak metit suñ borom dana yebal aji yéene ji yëkkati baatam ji woote ana ñan lay woo ñi amoon njëriñ ci jullit ñi ñi daan jëriñ mbindee ci bu ñooñu nee ngi nii dañ leen dal di wax rek yéen jubal leen àjjana ci lu dul coono ci lu dul naqar ci lu dul njàqare ci lu dul dara lu dul àgg rek daal di dugg àjjana waaye bu ñu seetee ne kon loolu lépp xusnul xuluq boobu ñu waxoon dafa ëmb yooyu ëmb njëriñ lu bari ci jullit yi aajowoo ka koy jëf di nit koo xam ne borom itte yu mag la ñuy waxtaane bayt yi ko misaal mooy ci shaa'ir bi waxe ne lahu himamun laa muntahan li kibaariha wa himmatuhu sughra ajallu min ad-dahri am na ay itte yoo xam ne yi ko gën a tuuti amul yemukaay yi ko gën a rëy amul yemukaay itteem yu tuuti rek moo gën a gudd jamono ñu saayir bi doon martial nizaamul mulk mooy li nga xam ne moom la ñu mën a tënke nelaw si Ahmadu Mbàkke ñu ne kaana al waziru nizaamul mulk lu'lu'atan yatimatan saagaha arrahmanu min sarafi badat falam ta'rif al ayyaamu qiimataha faraddaha gayratan minhu ila sabati loolu ñu ngi mulk daal te moo ko fu demee ne sëñ Cheikh Mbacke cer la woon boo xam ne amul ndend soq la woon boo xam ne yàlla daf koo tëggee tedd nga sax boo xam ne cër yëpp tedd nga la cër yëpp kéemaan la cër yëpp dina ay may la muy caq bu amul ndend mu teg ko ci lool ci jamono waaye ba nga xamee ne jamono ji umpule na xaymaam umpule na valeur am
fiir bi ñu fiir ca caq boobu ñu daal di koy teg ci defaat ci poosam kooku mooy Cheikh ñu jeexale foofu wax ji waru mënu la gudd ndax sama bopp bi ñu ne dafa bari dama bari itte lool dama naroon sax dañuy nuyoo rek génn ba beneen yoon ak jàmm ñu waxtaan asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. li nga xam ne moo tax ñu daje ci béréb bii mu di jëmm joo xam ne dafa bari rafet rafet yi ñu war a roy mu di ko yàlla teral teral ko ci zahir teral ko ci baatin terale ko melaw wu rafet jox ko mu bokk fu rafet fu doy waar jox koy jikko yu doy waar te jikko kat moom rek la suñu borom taggee xaritam li ñu gën a fonk mooy yonent yi innaa wajadnaahu saabiran ni'mal abdu innahu awwaabun la wax ci Ayyuba inna Ibrahima la xaliimun awwaahun muniibun inna Ibrahima la awwaahun xaliimun wa innaka la ala xuluqin aziim xaritam yëpp mu di yonent yi taggu leen ci farlu taggu leen ci ragal yàlla taggu leen ci am-am taggu leen ci fit taggu leen ci lenn lu dul ci ko rafet nee ni maanaam ahlu sharia bi ñu tuddee ñi gën ci jaam yi suñu borom bind ba àgg lañ ca teg moo di képp ku la ëpp di ko yu gën a rafet rek moo la gën alquran nee na inna akramakum inda llahi atqaakum te taqwa am na ci koy mooy àndal borom béréb bii nekkoon ci amoon li gën a jafe ci ngëm li nga xam ne mooy tax a gën a mat ngëm mu di li mu yéene boppam yéene na ko ñëpp yemu ca loola nekk te di ko jëf fu mu toll mu ngi fexe li jël nit ñi mu di loo xam ne ku nekk war nga cee teg sa bët te jéem koo roy ndax moo gën a gaaw ci mucc moo gën a gaaw ci jox daraje ab jaam mu amoon wóolute boo xam ne ragalu dara lu dul yàlla xëy na muy dara lu dul yàlla lii si Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu wax ni walastu arju wala axsa siwa maliki li annahu jàll yox ni ñëw leen jiri yaakaaruma kenn ku dul yàlla ragaluma kenn ku dul yàlla moom it ragalu doon kenn ku dul yàlla yaakaaru doon kenn ku dul yàlla dafa amoon fit am ngor amuk mat di nit koo xam ne fii dara yëngalu ko dara dàqu ko dara tiitatu ko di ko amoonu dogu di ko amoon ak laa bi li ñuy wax makaarimu axlaaq xam ne mooy tax ab jaam gën moroomam suñu borom defaloon ko ko ndax naay waxtaanal nit bu ko miin xam ko muy wax ay melo yu rafet rek moom ay jikkoom ba sama rango ñu sotti ko seedaloo naa ko yàlla loolu moo wax mu di waa nit koo xam ne duñu ko ci kenn ngir àdduna li muy seet ci nit ñu mu xamee woon nit ñi xam seen daraja xam seen gëdd kenn ku nekk mu teg sa place dara taxul woon ngir yàlla waaye du neexal kenn du def kenn jenn daraja ngir àdduna wala ngir leneen loolu suñu borom defaloon na ko du xañ benn xàqam ngir ko doole bi koo dee wala wees koo wees Cheikh Ahmadou Bamba nee na ولا تعود رفع المال كثير لأجل ماله واحتج عن فقر الرتب المختار فيه صلى الله عليه وسلم عليه رب جل buy tàmmal taxawal nit ku àdduna yëkkati nga fonk ko trop wan gannaaw dëkk ki nga xam ne dafa ñàkk mu ne ndax suñu borom tabaraka wa taala yëppoon na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñëwoon ci jamono joo xam ne fekk na doomu aadama yi alku ndax wan bu ñu woon gannaaw li ñu tuddee alqiyamul maanawiya maanaam les valeurs morales gisatuñu lenn lu dul li ma doon wax rek mooy matériel loolu bokk ci li gën a mën a ràppal am réew gën ko mën a delloo gannaaw nit ñi gisatuñu dara lu leen gënal am léegi gisatuñu ngor gisatuñu jub gisatuñu ragal yàlla gisatuñu farlu gisatuñu njàmbaar gisatuñu xam gisatuñu laabi gisatuñu yenn jikko ba fonk ko ba mu jaral leen dara gisuñu lu dul rek li leen tax a dal di mën a am léegi alal wala daraja wala bànneex loolu tax ñu daal di gërëm ci àllub réeral ñu ànd ak ñoom
maanaam yooyu la ak ruuxiya dafay ku yëkkati woon mbirum loolu la def loolu lépp ñu ko jubloo woon rek ngir nit ñëpp kenn ku nekk la la yàlla bindal lépp nga góorgóorlu ba am ko teewul li nga xam ne moom lay wax taxatum maanaam progrès itam ku ca taxawoon rek ngir rek lu jëriñ nit ñi ngir lu jëriñ réew bi ngir lu jëriñ ci nit ñi mu di koo xam ne taxawoon na toll taxaw seen ci loo xam ne di luy yëkkati réew mi ak luy jëriñ réew mi dong la daje woon nag loo xam ne lii nattu bu ko yàlla nattoo woon la mu di loo xam ne lii fu mu gas muy loola di suul rek loola yàlla xëy ko ci suul rek moom yàlla xëy ko ci muy gas rek mu dem ba liggéey bi ñu fa waroon a liggéey mu wàcc ab liggéeyam mat muy ci boromam tabaraka wa taala li nga xam ne moom gën a tedd ndax koo terle gën koo xam ne day jaar bu ne mu doon koo xam ne ku daan yenu ay gis la yenu gis nit ñi te du ko tawat du ko jàmbat du yokkat du dem ba sonn wala mu daj su mborom dafa doon ko muy koo xam ne ñëpp a ko wet donc kenn ku koy foye wala ku koy wax di ree ku nekk ak noo mën a mel rek am na foo ko teg kenn yóbbu ko kenn du ko fooyee ñëpp bëggoon ko ñëpp itam tegoon nañ ko fu kawe fu sore boole ci ñëpp bu demee ni saa'ir bi muy al-Buxturi yi muy tegte xalifa bi maanaam huwa al-bahru min ayyi nawaahi ataytahu falukihu al-ma'uuf wal-jiidu saahilu moom daal géej la rek wet koo ko jógee rek lëgg-lëggam moo ci njëkkam ak baaxam ak tabeem mooy tàkk gi تعود بسط الكف حتى لو انه صنع قبل لم تصيغ انامله تم na tàllal loxoom di joxe ba nga xam ne bu jéemoon a banque loxoom sax loxoom du banque walaw la jëful ci kaf yi xayru ruuxi la jaadata fa yattaqillaha saa'il bu dara ñu doon ci loxoom lu mu joxe lu dul ruuxam ci sax dana ko joxe kon nit ñi dañu ragal yàlla ba bañ ko koo laaj dafay ko misaal الذي يورث من كان الوزير نظام لؤلؤة يتيمة سامح الرحمن من شرف فلم تعرف الأيام قيمتها فردها غيرة من مثل الصدق ولذلك كل لؤلؤة فرو جمع لون boo xam ne benn rek la ci àdduna suñu borom moo ko tëgg ko ci tekk la waaye dam ko feeñalee te jamono bi ak gis yi xamuñu dara jaam mu tiire ko ba ñu gas ko noonu la